ñoo ngi nuyu képp ku fi teew mbokk journaliste yi à travers yéen ñuy nuyu sénégalais yëpp ak sénégalaises yëpp ku ne ci ñoom fa nga ne muy ñi ne bitim réew ak ñi nekk ci biir réew mi di am mbégte comme toujours ñëw jàkkaarloo ak yéen à chaque fois bu ko actualité bi laajee à chaque fois bu ko moment de vérité laajee parce que dama koy fàttali tout le temps le seul rapport qui nous lie avec le peuple rapportu dëgg la rapportu vérité la bi ma fi mujjee keroog jàkkaarloo ak askan wi di leen gërëm nag ndaxte yàlla def na ku nekk ci ñoom ñu mën a jot ci man ak ñi nga xam ni ci ñeneen lañu jot ñu ma jege à chaque fois ñoo ngi indi di wax seen cofeel di wax seen soutien di wax seen encouragement et bi ma mujj jàkkaarloo ak sénégalais yi cofeel boobu encouragement yooyu ak soutien yooyu kenn mënul xam na mu tooy ñi ma ci jot a tontu maa ngi leen di gërëm ñi nga xam ni des fois daa raté appel yi raté message yi maa ngi leen di gërëm également di gërëm sénégalais yëpp réew mi moo nu ñor te lépp ci sunu dund dañu jël jox ko Sénégal yàgg naa koy wax di ko bamtuwaat ku def 20 ans d'opposition alors que bu la neexoon nga def leneen ndaxte képp ku fi jaar soxla na la dafa fekk ni jàpp nga tout simplement que waxtu yooyu jamono yooyu ak doxalin yooyu méngoowul ak sa gis-gis méngoowul ak li nga xam ni tey moom nga war taxawee pour Sénégal loolu moo waral 20 ans yooyu te 20 ans yooyu ku ko def wane nga bu baax a baax ni askan wi moo la ñor te ci loolu la ñuy wéyee ak fu nu mën a ne ak lu nu mën a def parce que askan wi mooy sunu raison d'entrer en politique askan wi mooy sunu raison de nous engager en politique yàlla def na bi ñu nekkee école polytechnique avant ñuy génn 4 mois avant lanu yàlla baaxee ñu am liggéey boobu génnaguñu sax suñu premier emploi mi ngi ñu fekk ñu nekk encore étudiant en 5e année bi ñu génnee 10 jours lanu ñaan suñu employeur ni que nanu may ñu noppalu ginnaaw suñu diplôme pour ñëw commencer kon yàlla mi ngi ñuy suturaal ñu nekk ci liggéey boobu ba tey te liggéey pour Sénégal moo tax dans nos rapports la seule chose qui puisse exister ak bi koy mën déterminer mooy ce qu'on partage en commun muy le pays la souffrance des Sénégalais l'espoir bi ñu am sur leurs dirigeants espoir bi ñu am ci ku ne ki nga xam ni tey da nga jóg bëgg taxaw seen wet nga mën tout temps fàtte sa bopp nekk ci ñoom li ñu bëgg bi ma fi mujjee ma ni leen ñëpp jaaxle ci que lu tax déggu leen ma gisu leen ma juróom benn weer yëpp mooy j'ai voulu mettre à l'aise ñii nga xam ni ñoo defandoo combat bi ñett at yi ñu génn muy le président Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal et le premier ministre Ousmane Sonko président de PASTEF ma ni ñett at yi ñu combattre ñett at yooyu nga xam ni amul lu ñu dajul te sénégalais yi ñooy ay témoins ñett at yooyu fii ngeen di gis barricade nañ ko ba tàyyi ñett at yooyu fu ñu jëm topp nañ ñu lu ñuy bëgg wax téye nañ ñu fu ñu bëgg jëm arrêté nañ ñu ñett at yooyu nga xam ni tëdd nañ ci kaso pendant 10 jours ñett at yooyu nga xam ni
jël nañ ci ay grenades lacrymogènes lépp li ko waral mooy Sénégal lépp li ko waral mooy li ñu dig Sénégal ñu mën ko def lépp li ko waral mooy fi nu askan wi toll ñetti at yu méttee métti mais ñetti at yi nga xam ni dafa jaadu woon ñu won Sénégalais yi ni dara ñoruñu lu dul seen yitte dara ñoruñu lu dul li ngeen bëgg dara ñoruñu lu dul ci li ngeen nekk ak li ngeen joxoñ ñetti at yooyu ku ne xam na ni le président Macky Sall amul lu mu jéemul te seetiwuma ko guddi seetiwuma ko bëccëg làqatuwuma seeti ko defuwuma leneen ndaxte lépp lu may def rek je le fais de la manière la plus transparente possible bu ma waree avancer mettez tous les chars de combat devant moi j'avancerai parce que gisuma àdduna lu war a tax nit di def dara di ci làqatu moo tax ñetti at yi kenn gisuma ak moom fenn kenn dégguma ak moom fenn te la ma ca wax bii passé doy na sëkk bi may jàkkaarloo ak sénégalais ma ni nag ñii nga xam ni yàlla def na ñetti at yi ma ànd ak ñoom def xeex boobu toogoon naa juróom benn weer dégguma leen ñu jëm ci élection mu doon un moment déterminant pour un parti et une coalition ñu war a dem ci élection yooyu ma toog fii ni leen ginnaaw yàlla def na dégguma leen juróom benn weer yi ginnaaw yàlla def na toog amul pour mën a waxtaan toog amul pour mën a wax leen li ma xalaat ci Sénégal ak cadre yi nu àndal kon dinaa dem ci coalition pour que buñ fa amee ay député bu ñu demee assemblée la ñuy wax te waroon leen ko wax bu fekkoon contact bii am na lanu war a wax ñu wax ko foofu ñu koy dégg pour jëfee ga biir réew mi ndaxte kenn umpulewul ni bi ñuy jib ci élection yi coalition bi parti bi réunir na plus de 300 cadres ñu taxawal un programme important tuddee que le Sénégal bon à vivre et beau à voir et kenn umpulewul qualité cadre yooyu nga xam ne ñoo ci liggéey donc lu ñu mel ci xam-xam lu ñu mel ci xalaat day baax nga koy mën di waxtaanee soit directement ak ñi nga xam ni tey jii nii ñoo fi ne wala bu fekkee loolu amul nga mën par une autre voie di ko wax ñu koy dégg yàlla def na nag bi ma waxee loolu émouvoir na Sénégal yu baree bare perte na woon aussi Sénégal yu baree bare sénégalais yu baree bare ñuy soogaa di yëg ni kon juróom benn weer am na fi te waxtaan boobu amul moo tax ci diggante bi koo leen xalaat kilifay diine kilifay aada homme d'affaires responsable politique koo leen mën a xalaat ci diggante boobu dox na def na délégation ñëw na kër ga parce que jàpp nañ ni loolu warul mën ne nit waru ko mën seetaan ci ñi nga xam ni foo leen mës a gis leen ñoom ñaar foo leen mës a gis leen ensemble te lépp li nu mës a bëgg mooy doxal Sénégal lépp li nu mës a bëgg mooy Sénégal jëm kanam et ils ont fait des sacrifices incommensurables pour cela di gërëm toutes ces bonnes volontés parce que Sénégal danoo baaxoo loolu fu ñu dégg diggante surtout diggante bu nu mos a naw diggante bu nu mos a jàpp ni lu rafet rek moo fa am diggante boobu ñu dox pour mu rétablir di leen gërëm et dina am ci bu may daaneel kàddu yi ñenn ñu ma ci cité rek parce que am na ñeneen ñi nga xam ni bugguñu sax feeñ te bare la bi loolu amee moo waral bërki démb le président Ousmane Sonko ñu toog waxtaan au Petit Palais man ak moom ci biir salon seul pendant 2 heures de temps ñu def le tour du Sénégal pendant 2 heures de temps ñu def le tour des préoccupations yi nga xam ni
moom la am pour Sénégal pendant 2 heures de temps ñu def le tour ci yéeneem bi mu am ci Sénégal mais li ëppoon solo en plus de loolu mu wax moo doon ma xool ndax ki ma xam toujours ci détermination pour le Sénégal et pour le combat des Sénégalais kooku moo fi ne ba tey ma gis exactement ni même nit ki ma mos a xam ci bëgg Sénégal ki ma mos a xam ci taxawu Sénégal ki ma mos a xam ci nekk ci ambition bi nga xam ni moom la ñu mos a partagé nekk ci lu defar Sénégal ci jub nekk ci lu defar Sénégal ci jaar yoon moom laa toogal et loolu je m'en réjouis. Je m'en réjouis parce que doon na yéeme nga toog gis keneen si fàttaliku nga fa ngeen jaar ak sacrifice ngeen def mais je me réjouis de voir que nit ki nga xam ni dara ñoru ko lu dul Sénégal dara ñoru ko lu dul lu ko jëmale kanam kooku laa toogal et à travers lui ak message bi ma jox nuyoo yu ma jox donc mu mën a jàpp ni exactement loolu moo nekk ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et loolu pour qui connaît la politique da ngay xam ni dafay am une conséquence politique et les choix politiques il faut les faire en rapport avec deux, en rapport avec sa conscience et en rapport avec la volonté du peuple sénégalais. Et j'ai interrogé les deux. Déjà bi photo bi génnee rek gis ngeen comment ça a été accueilli par les Sénégalais. Comment cette photo a été accueillie par les Sénégalais. Et mu gën ma conforter ci idée bi ma mos a am ci Sénégalais mooy danoo bëgg lu rafet danoo bëgg lu baax danoo bëgg surtout diggante yu nu naw toujours muy des toujours muy au niveau national international comment le Sénégalais yi accueillir donc cette rencontre là di leen ci gërëm di leen ci sant bu baax a baax a baax et di leen wax ni donc bi ma toogee ak moom ñu waxtaan bu baax a baax waxtaan ci Sénégal bu baax a baax ma waxoon fii ni loolu moo tax ma duggoon ci coalition moo tax may dellu siwaat fii ci devant les Sénégalais ni comme waxtaan boobu am na à partir d'aujourd'hui j'ai décidé avec le parti et la coalition de me désister de la coalition Sàmm Sa Kàddu et di engager tout le parti, toute la coalition, tous les sympathisants, ñoom ñëpp fu nu mën a ne. Ça peut être douloureux pour certains, ça peut être très douloureux pour certains parce que xam naa ni jotoon nañu sore ci biir comme pour man nii d'ailleurs mais di leen engager fépp fu ñu mën a ne à faire une translation vers les comités électoraux yi nga xam ni Pastef taxawal na ko mais également engager le combat pour une large majorité. Diggante bi ma xam ni gisuma ak Ousmane waxtaanuñu xam ngeen ni taxawal nañu coalition taxawal nañu intercoalition yooyu yëpp joué naa ci ay rôle mais ku xam na may doxee xam nga ni benn jamono am na gêne bu ma habité te gêne boobu li koy indi du dara lu dul respect bi ma am ci ñi ma nekkal
mais également respect bi ma am ci sama conscience parce que daa dem ci mbir ba ci biir sentir ni loolu c'est intérieur sentir ni quelque part am na lu lay gêner pour nga mën a ñëw taxaw lii nga xam ni moom ngeen xeex ñetti at yi nga ñëw taxaw ni yaa ngi koy combattre gêne boobu la gêne bi nga xam ni kii nga àndal ñetti at yi wax nga lu ne ci moom devant sénégalais yi ñaanal nga ko fu ne ñu gisaat dara amul seen diggante sénégalais yi amul dara lu mu jàpp seen diggante nga war a toog di wax leneen mu gêné ma fi ma jógee parti bi ma nekkoon ku ne xam na ni même ba ma fa jógee amul un seul mot bu ma mën a yëkkati tekka ca kama àndaloon parce que loolu quand même dafa ne ci man moo tax au fur et à mesure may avancer au fur et à mesure gêne boobu di ma habité te mënuma par respect ci ay nit nekk ay nit ñuy sóobu di nekk ci mbir sore ci may continuer di def semblant wala continuer di mel ne maa nga ca te nekkuma ci moo tax am na yu am gisuleen nu te même bi loolu amee it ñi nga xam ni séq naa ko ak ñoom ca coalition bi ma ne ci ay waxtaan privé barewuñu wax naa leen ni vraiment respecté naa ñi fi ne te xam naa ni sama doxalin bii may def ci démission lay mujjee c'est-à-dire que même bu lii amul woon avant ñuy dem élection ku xam Déthié nekk ci mbir te gisoo ko ci démission la doon dem démission par respect ci ñi ma àndal ñuy bañ continuer di foog ñoo ngi ànd ak ki nga xam ni tey jii nii mi ngi fi te newu fi mais aussi par respect pour les Sénégalais nekk ci mbir te fesoo ci bu dul woon sax toog ak Ousmane ci foofu la doon mujjee ndaxte ku ne xam na ni lu ma ne rek je suis à 100% dedans bu ma demee ba am ci gêne rek commencé ci am lu may sentir je recule et pour dire que même bu lii amul woon ku gis dernièrement ni ma doxalee par respect ci ñi ma nekkal jamais du ma woon continuer di doxalee ak ñoom noonu dama doon également de façon très claire démissionner parce que doon na jafe may toog man di attaquer Ousmane di toog di attaquer le président Diomaye alors qu'il n'y a aucun problème alors que sincèrement au fur et à mesure ñuy avancer may gis ni c'est un peu compliqué pour moi parce que cette transition n'était pas du tout simple et comme yàlla dafa def ma am respect pour képp ku may àndal am ko pour les Sénégalais moo tax mënuma dans tous les cas continuer doon nekk ci loolu te Sénégalais yi xam nañu lu ma nekk rek maa nga ca 100% te lii ma wax ni bis naka tey ci laa ne dinaa ci nekk à 200%. dinaa nekk à 200% ci liy triompheloo les listes du régime les listes de Pastef lépp liy triompheloo les listes yi nga xam ni tey jii nii moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg et le premier ministre Ousmane Sonko. di jéggalu coalition bi kilifa ya fa nekk yëpp di jéggalu intercoalition bi kilifa ya fa nekk yëpp parce que bu ne ci ñoom ñaar liggéey naa ci techniquement lépp lu ciy xalaat joxe naa ko des propositions def naa ko ci mais ku ne ci ñoom xam ne respect bi ma am ci ñoom kon loolu laa ni woon dinaa ñëw jàkkaarloo ak sénégalais yi wax leen ko ñu xamee que noonu yëpp kilifa diine boo leen xam ci Sénégal
ak famille bu mu mën a ne ci Sénégal maa ngi koy gërëm di ko sant ndaxte ku ci ne directement wala indirectement woote nga wala yabal nga ñi nga xam ni ñoom nga xam ni am nañu ay relation ak man et ñooñu bare nañu mënuma ñoom ñëpp lim leen mais vraiment di gërëm bu baax Serigne Moussa Mbacké Nawel di gërëm bu baax Serigne Abdou Khadre Bassirou Mbacké di gërëm bu baax Cheikh Bara Ndiaye lim ci dox kenn mënul wax nu mu toy di gërëm bu baax Serigne Imam Dianka di gërëm bu baax Serigne Ibrahima Ndiaye di gërëm bu baax tous les responsables de Pastef tous les responsables de Pastef Amadou Ba tout le monde di leen gërëm ci taxawaay bi ñu am ak li nga xam ni dox nañ ko et aussi di remercier ginnaaw bi ma remercier tous les Sénégalais ak toutes les Sénégalaises ñu nekk biir réew ak bitim réew di remercier tous les militants responsables et sympathisants de Pastef parce que gis naa ni ñu accueillir nouvelle bi à travers le monde les Ousmane Tounkara j'en passe tout le monde gis naa ni ñu accueillir nouvelle bi di leen ci remercier bu baax képp kuy militant ak militante Pastef ginnaaw naturellement bi ma remercier tous les responsables et militants et du parti et de la coalition jiw di remercier naturellement ñi nga xam ni ñoom laa bokkaloon coalition Yewwi Askan Wi ñu nekk tey ci mouvance bi ñoom ñëpp di leen remercier ndaxte lu rafet moo rafet et ku ne na nga ko mëni na nga ko sentir témoigner nga loolu mais di remercier encore une fois les Sénégalais ak les Sénégalaises parce que j'ai vu ni ñu soppee loolu nga xam ni moo am et li ma ci mottali rek mooy tur ci liste kenn mënu ko génne wante bu ñu demee ba tur boobu sama tur Déthié Fall ci liste ba jàll Assemblée nationale ma koy wax devant les Sénégalais sama désistement mooy une démission bi nga xam ni ka ca topp mooy jël poste ba parce que du ma jël mukk poste bi nga xam ni tey jii nii joxe naa kon loolu mooy li wér te mënoon naa ko def it après élection mais j'ai préféré def ko léegi parce que lu tax ma préféré def ko léegi moo doon dina ma diis ma duggee philosophie coalition ci biir assemblée ba pare à l'intérieur de l'assemblée mu fay quitter di demaat feneen moo tax ma préféré def ko léegi nga xam ni Sénégalais yëpp daanu xam ni duggeewuma philosophie boobu biir assemblée nationale et par respect aussi encore une fois ca ña ma ko seqal par respect aussi ca ña nga xam ni ñoom laa nekkaloon ci coalition bi moo tax ma préféré def ko léegi au lieu ma koy def après parce que ça pouvait se faire tout de suite comme ça pouvait se faire après mais j'ai préféré le faire tout de suite pour ne pas duggeeg mandat boobu assemblée duggeeg philosophie bi assemblée et à l'intérieur de l'assemblée may soogaa di mën a génn di defi leneen loolu day diis moo tax def ko léegi nga xam ni la conséquence elle est tirée même bu loolu jàllee donc ki topp moom mooy jël parce que y aura une démission directe et cette démission elle va être douloureuse moom lay demander à tous les responsables ñi nga xam ne ñoo ngi ci département yi nekk ci liste bu yàlla defee it ñu jàll ñu mën a def la même chose une fois à l'Assemblée nationale xam naa ni jot nañu sore ci intercoalition bi jot nañu sore ci coalition bi mais loolu laa leen di demander parce que nit mënoo bàyyi li téye li booy bàyyi da ngay bàyyi lépp et je comprends que pour ñoom am nañu ci amoon ambition député et je le comprends mais ambition pour le développement du pays moo ëpp njariñ
lépp looy gis comme poste et ku xam ni ma mos doxee xam ni mosuma am ambition pour poste. J'ai toujours eu de l'ambition pour le développement du pays. Autrement du ma mos a nekkoon di dëmmooyu li ma dëmmooyu yëpp te ngeen xam ko. Assemblée nationale kenn umpulewul ni ba ma fay ne je l'ai dit terrain yi ñu doon joxe pour les députés mosuma ci jël terrain. Je l'ai dit, tout le salaire que je recevais était intégralement versé dans un compte bi nga xam ni ci Sénégalais yi la doon jëm intégralement. Assemblée nationale ba ma fay nekk je n'ai jamais reçu lu dul carburant bi nga xam ni moo doon nekk ci en ticket en billet mais carburant bi doon jëm ci carte électronique dafa am ku ma ko déjee woon je l'ai jamais pris. Pour dire que mon engagement a toujours été un engagement pour le peuple sénégalais. Et c'est pourquoi je demande, même les autres responsables qui sont sur les listes, aussi bien pour le parti que la coalition, nous avons cette même philosophie, détournez-vous de cela et restez seulement qui préoccupation au peuple sénégalais aux côtés du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et aux côtés de mon ami et frère, le Premier ministre Ousmane Sonko. ñu tabax Sénégal te nag lépp luy expertise lépp luy disponibilité lépp luy sérieux lépp luy rigueur dans la conduite des affaires c'est ça qu'on veut mettre à la disposition du pays et à la disposition de ses nouveaux dirigeants. Parce que li ma gëm mooy Sénégal war naa mën a nekk war naa mën a yegg fépp fu beneen réew yegg. On a les ressources humaines qu'il faut, on a les ressources naturelles qu'il faut, on a également lépp li nga xam ni mooy koom-koom buñ ko defaraatee comme direction bi nga xam ni moom la ma président Ousmane Sonko expliqué bu ñu continuer ci direction boobu on va naturellement yóbbu Sénégal vers l'émergence. Et donc on encourage cette direction et on amènera toute l'expertise, le sérieux, la rigueur, toutes les compétences bi ngeen ñu xamee on amènera ça pour que Sénégal mën a yegg foofu loolu laa bëggoon wax en wolof di ko résumer très